ku la jox permis te yow jàngaloo code de la dafa mel ni mu jox la cadeau boo xam ne da ko empoisonné ndax tali bi ñun ñëpp dañoo war a comprendre ante yow man su ma comprendre te yow comprendre te ñu war ko bokk rek mën na jur musiba donc loolu gënul te ñun loolu dañ koy xeex di ko dénoncer. chaque jour nga dégg ne rey nañ nit chaque jour nga dégg ne oto mbëkk na oto ba nit ñi dee mais loolu sabablu nit ñi dañ war a sabablu doomu aadama dafa war a am comportement. en tout cas duñ maye rarement nga gis ku maye te doo maye du fekkee deux voies la kii day maye kii du maye yaa ngi comprendre moo tax il faut toujours vigilant il faut nga xool li ngay def daal dooy dox di dem c'est mieux. xam nga booy doog am permis kooku presque ñu bari jaar nañ si da ngay bëgg a def las de volant c'est-à-dire da nga bëgg a jaay da ngaa mën a dawal yooyu il faut nga nekk si télé bi def ay queue de poisson yoo xam c'est inutile ndax vitesse bi ngay def ak lu mu bari foo tegee stop ki topp sa ginnaaw ay si na si yow kon am na yoo xam ni jaru ko. am na ñoo xam ne tamit aussi seen mentalité la ñoom pour ñoom ku nekk si télé bi rek war nañ la doublé nga tasanteeg sa morom boo xam mi ngi koy jaayanteeg yow léegi fa ngeen di mujjee di ko xëccoo ba egg si benn obstacle kenn ki dootu mën a éviter ngeen dal. xam nga tali dafay nekk benn bërëb boo xam ne dañ ko war a bokk mu nekk espace de communication sans parole loolu mooy définir code de la route mooy waxtaan la wu ñu war a waxtaan ci kaw tali bi ku nekk comprendre sa morom te kenn du wax à travers ay signalisation la ñuy waxtaanee ba ku nekk xam la nga war a def tey su ma doon daw bëgg a jàdd droite bëgg a jàdd sama ndeyjoor ki nekk sama ginnaaw du ma ko yuuxu naan ko damay jàdd sama ndeyjoor de mais damay signaler ci kaw droite moom bu gisee sama signal bi droite mu jàng li ma jàng day xam ni kii day jàdd à droite wala day serré à droite donc bagage yooyu yëpp nga war a xam yéen ñi bokk tali bi ngeen war ko bokk xam loolu mooy code de la route. accident yu bari yi ngay gis yëpp c'est parce que respecté wuñ le code de la route parce que oto seytaane la malaaka la. man je préfère bien parce que ndax ma xam code de la route parce que da ngay gis ku nekk ci otoom di wax téléphone du xool sax fi muy dawal. loolu auto école lu ñu lay jàngal mooy panneau yi fi nga war a doubler fi nga war a stopper vitesse yi nga war a daw kooku am na importance trop si faculté mentale du nit ki ndax non seulement day defar esprit mais day defar aussi comportement am ci kaw tali bi nit ñaa ngi dee ci ay accident yoo xam ne yi insécurité ak manque du respect du code de la route ak ñi war a dawal tey dawal. waaw mais xam nga déggoo keroog maa ngi dégg directeur bi nee na y a plus de 2 millions de faux permis qui circulent loolu problème la donc foofu tam damay interpeller état bi ñu jéem a xoolaat loolu nit ñi fu ñuy jëlee seen permis yeeg yooyu ndax ñun loolu du suñu combat c'est que mooy nit ñi ñëw formé wu ñu jàngal leen ñi nga xamante ni jot nañoo am permis te seen xam-xam demeewul noonu sax war nañu mën a delluwaat ci bërëb yanuy tàggatee nit ñi ñu yokk seen xam-xam ndax jàng du wees mais suñ ko deful tali bi du am jàmm. si Saint-Lazare bi fii benn extincteur ni mu dawee tël beneen moroomam kenn ki dafa dee sur le champ xam nga loolu óorul moo tax il faut faire attention scooters yeeg taxi yi taximaan yi aussi dañ bëgg njëkkante kalandoo yi waxi noppi balaa nga koo xam ngay dem joor kalandoo yi di njëkkante ay clients yu kenn xamul. di permettre ay facilité li nga amul droit ñu jox la ko te suñ ko nangoo sax soo nee ne bon nangu leen su ma demee ëllëg ñu delloo ma suma permis bu fekkee ne boo ko soxlaa ñu jaay la ko mais loolu ci kan la. permis état moo ko moom diplôme la c'est un titre délivré par l'autorité administrative donc kooku moo lay saytu xool ndax la nga jàng ak la mu soxla xam ci yow ndax doy na ko mu bindal la tirer la sa permis jox ko auto école bi mu jox la ko mais du auto école bi moom moo naan am permis ngi nii wala am doo am permis déedéet ñun suñu rôle ci jàngale la yam nous sommes des formateurs. Ensemble des auto-écoles référencées de la région de Dakar on fait même pas 130 auto-écoles donc ça veut dire que ni boo xoolee li ngay romb ci auto-école par rapport ak li nekk ci liste bi romb na ko di wëy donc foofu état moo xaw a faillir. Sénégal suñu dëkk yi amuñu doole donc examinateurs yi bari wuñu tey boo xoolee ni ñuy passé permis boo demee en France candidat bu nekk mën nañ jël ñaar fukki minutes ak juróom pour benn candidat di ko saytu di xool xam-xamam yéeg ci wàllu oto beeg lépp alors que fii tey lu ñu toll benn examinateur mu bu bëggee xëy examiner lu mu toll téeméeri candidat wala lu ko ëpp xam nga temps bi du ko may ku nekk mu defal la fukki minutes wala mënu ko donc qu'est-ce qu'on fait créneau la ñuy teg
te créneau mënoo ci xam vraiment aptitude du nit ki ndax mën na dawalam déet. parce que ñun même bu ñu constitué en amical li ñu mën mooy porter plainte déposer ko sur la table de l'État moom mu war ñoo dimbalee assainir secteur bi parce que secteur routier dafa sew. te boo gisee sunu semaine bi ñu tuddee ko l'auto-école premier maillon de la sécurité routière mooy auto-école mooy maanaam mooy taabalu sécurité routière mooy tànk sécurité routière foofu la sécurité bu baaxul foofu rek li ci kanam tartawa mooy base bi. bu nu yàlla dimbalee sunu combat yu nu bëgg mooy képp ku bëgg am permis na nga jaar ci bërëb yi ñuy tàggatee nit ñi pour ñu am permis bu nu la tàggatee ba pare nga dem door a passer sa permis